وفترخا اخويا كالانبياء يا سما اما الورده سما وين انتبي لن يساوك جيل لك خدا لسنا من كبول وزنا انما مصر انتفاضك لناس كما مصر لجوم الالمان سيدنا محمد ما انت مصباون كل فدين فما تزول الى ان يكلم دعاء انت على محمد وقصف دفنين مقل سيدنا محمد لم تصل في دمارك ان تغتار لك المات ولا باو سين بابا نير انا مين بك باي سيدي ساليو سين بابا نير سين لا محمد مهد ما باتي المغتار سيدنا بالمقالين والاهلين انا ñu bëgg bayyi sëriñ fallu mbacké def leen ñu magal xadim mahatma batiel muhtar sidana bil makan nol ahli nawal alta dami wa ahli wa awladi fi daaw عبد الخديم مسكان سندا انا نيبغ باي سيري زاليم بكر كمان انا صبي سين بابكر ارم لا مام كون ما جام بن بن فات بن دا بوغما بن خار يالا بوب جور باي سيري بابكر سين نار نار بي koko xam yonenti bi alhaji malik neena lepp li leer ak la colère a familiare lepp ngay andi leer ci barke leer sidina muhammad ñu ko maw do bindal mi ñu wa innahu isaradallahu nasqatna بان من نوره نور النبي العالمي انا ني بغ مودا وخنا تيجاني نيكو دي في يننتي بي نيپا كوي مبام سيدنا محمد باي سيرين ساليو نانا كوسو بوسو نيم شيخ رفال دفل مينو مغال باي سيرين ساليو سين بام نين بوغوتوما دوم بوغوتوما على لوما ام يتنا كو سيدنا محمد ني كو سين بام بينال مونال ما حق محبتي المختار سيدنا بالمقالين والاهلين والولدا دمي واهلي واولادي في دار عبد الخديم الله مسكان لي سندا ديغل باي سيرن فالو مباكي بروم ني نك سام كو سوب سيرن فالو كو سوب سيرن فالو كو سوب سيرن فالو كو سوب سيرن فالو مباكي نجو تخاو توغات ني ماغال باي الحاج بارا لور ديم نا خيوي باوان تدو تو جيخ ابدا كو سوب سي فالو خيوال ور لور دولا اي الى من ادا سيفالو في ابد خير الى من ادا جلستني في خمن الله سن فالو لو واخ برام غور دي غاو كو ديف يا كي جو بوك وا اهل الديوان يا سن بالا ما خمن الله كو سوب سيرين زالو غال غاني ني تر بو نك باتا دي اي خله تو دي ديالو سيرين فالو مباكي فو مانا جوم شيخ عبد الكريم مباكي غالالو كو سوب شيخ عبد الكريم نار مام اوافاي نرمام او في اكلنا اجل الايتي يا يرفن مام بير سرنگا يا جتم بالم كنون
I'm not afraid.
Thank you.
ak
ku deg rek boné yi dim doon yëkëté di tag yonaté bi ñëpp daw ñëw dëkkandoo yi ak wëllëre yi ñëpp ku né am yéene di yëkëti kaddu di sant do mëne bëre rek daw dem bayyi defa man mi sax ma mu ci jug na leen may leen mëna nak isa dafa am programme bo xam da ko engagé muy bisub jigéen ñi ñu solo ba jéku toob diko xaar kon nak da ngeen koy may rek ñu dem ba ñëw ñi ci dess akalé sant soxna ci mom mu jox ko lim koy jox te yeen ñëpp xam ngeen né loolu seen ko sét na ci ndax kuy sagal jigéen di téral jigéen xam nga né koku mi ngi jappale jigéen mi ngi taxawu jigéen tay xam na tir bi jigéen am kon di leen leral loolu xayna sax mom bëggu toon ma wax ko waaye nit bu fekkee da ngaa seq ak moom mbir mu am tardement te xamoo tardement ba lu ko waral leeral ko bam xam ndax réeroo boo gis rek kumpa la kon bu ñu leen leeralee li tax tardement bi am di ngeen xam isa xeebut bis bi cofu ko nawloon na leen waaye loolu rek moo waraloon tardement bi di leen masaw di wax aja aysa tuba isa loolu rek moo taxoon mu xaw a guddee ndax loolu mënul ñàkk ndax yéen bis bi ku fi ñëw xam ne kuy tëral jigéen bëgg ngeen ko lu ñu def ci jigéen bëgg ngeen ko kon loolu rek moo waraloon tardement yi waaye nag ñu ngi masaw ñëpp di sant jiidi bi nga xam ne moo yëkkati woon kàddu bi léegi di ubbil sëñ isa mbay di leen wax ne nag ngeen defaraat toogaa yi ñi génn ku toon génn si ku toog a ku toon nga jël place toog te xam ne yëf yi day soog a tàmbali programme baa ngi soog a door ñu jublu nag ci sargal jigéen ñi sant jigéen ñi tatagal jigéen ñi delloo jigéen ñi seen tër jox leen njukkal waaye nag li ma gën a neex ci bis bi jigéen ñi bi dul waajalee seen bis xotti seen i sañse sañse ñoom ñëpp toog danu ne nag ñoom suñu bis bii yonent bi nga xam ne mooy ngeen di mbindeef moo tax ku nu sàkk ñu sàkk ko isa mi nga xam ne day tagg yonent bi di yëkkati ay xasida di sant alaaji malik di sant Serigne Touba di sant limaamu laay di sant Baye Niass moom la ñuy woo sañse toog jàkkaaroo moom mu tàggal ñu yonent bi kon yéen xam ngeen seen këddal xam ngeen seen cër ñu leen di jaajëfal di leen masaw di am contentement bu rëy nag ci bis bi di wax ne nag isa kon da ngay daal di ñëw taxaw nii bu ko defee ñu waajal war yi jubbanti leen tabalay te xam ne isa tey daa fasiyenee jàngal ñii lu mu tardé woon ci taa bi dina leen ko fay ci njàng mi kon isa da ngay daal di ñëw dugg si di nuy jigéen ñëpp di leen jaajëfal di leen masaw ndax sonn ngeen tubaab ak kàllaa góor ñi bu nu mënee dara mu jag jigéen ñi yéenay topp yéenay fóon yéenay raxas yéenay yar xale yi yéenay teel a yeewu topp toog wane ñu jàngi yéenay lijjanti dépense yi yéenay defar kër gi ba pare wëlbatiku nag dëdd ci sunu wet di nu xelal di nu digal di nu yedd di nu taraw kon bu ngeen defee bis bu toll nii taxawu ko taxawaay bu toll nii dinañ am contentement bu rëy ci ànd koog yéen kon isa da ngay ñëw ñu dugal la isa kon da ngay jug taxaw bu ko defee ñu tàmbali programme bi waaye nag Moustapha Fall ànd taxawu yëmbal danu koo seen muy dugg si noonu ñu bëgg na ñëpp waaj teeru ko ñu taxawal ko sarga ko mu dugg si ci biir tent bi ndax nag moom askanu rek moo ko jor Moustapha Fall ànd taxawu yëmbal moo dugg si noonu te moom réew mi rek moo ko jor yëmbal moo ko ñor askan bi moo ko ñor waaye nag yitteem yëpp mu def ko ci taxawu jigéen ñi nag fonk jigéen ñi di jàpp jigéen ñi di leen bàyyi xel di leen lijjanti kon na ñëpp jóom ñu may ko Moustapha Fall mu dugg si ci biir tànt bi ndax moom jigéen ñi dañ koo ñor ba seen bis bii ngeen def mu bàyyi yitteem yëpp jóom ñëw ànd seeg yéen bis bi kon Moustapha Fall am na taxaw yëpp kon moo ngi noonu ànd ak Aya Aïssa Touba jóom ngeen jóom may ko loxo rek mu dugg si ci biir tànt bi ndax seen bis bi kat bu leen ci fekkati naamloo na leen waaye bu leen ci fekkati kat jox na leen seen sa bis bi rek ngeen am. kon Moustapha Fall ñu ngi lay dalal jàmm di la wax bisimilah yaa délégation bi nga àndal ngeen dugg si ci biir defaral leen sees yooyu ñu toog defaral leen sees yooyu ñu toog Moustapha Fall ak délégation bi mu àndal waaye di leen wax ne nag képp ku taxaw ci biti nga dugg si ci biir toog ñu gën a taaral bis bi xam ne isa mbay dagg ko bu sëñ nga xam ne mooy ànd ak yéen guddi gi mosati ma ko seen béy bëri Fatima Diodio borom ngaay isa mbay waaw kon léegi bu ko defee ñu jekkalaat toogaa yi rek Thank you.
waaw bu ko defee kon nag ñu may ñu teewlu tubaab ak yàlla musoo di jekk na ngalam yi riis na say say jekk na toogaa yi jekk na waaye nag lekkoon dañuy dugal Issa Mbaye. Issa mi nga xam ne ku jugee màkk moo lay tàntal waaye ko am tudd moo lay tàntal waaye ko am bis booy sarga say waajur moo lay tàntal waaye nag képp ku def tànt nag di tàgg sam sëriñ moo lay tàntal waaye nag tey bi jigéen ñi dajaloo delloo seen bopp cër nawloo seen bopp xam seen bopp Issa Mbaye la na woo mu fësee ne taxaw jàkkaar ak ñoom kon nag ngeen may ko nopp ndax ganu wax boo ko amee bi mu rek nga koy teewloo. Kon Issa Mbaye yow dañuy jox kàddu gi bu ko defee nga jàkkaaroo jigéen ñi nga xam ne dañoo gëm seen bopp nawloo seen bopp bokk seen bopp di teewaaye Moustapha Fall ak a taxawu yo ko jox la kàddu gi Issa nga fësee ne taggal jigéen ñi sëñ Mamadou bisimilah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم ونعم بعضه مورمي السلام عليكم ورحمة الله مانجلين دنوي باخ دلين زيار دلين بارو عقيم نبت دلين بارو عقيم نعم يالا بوري نجيكر ci barke sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam ñi ngi leen di nuyu baax di jiital ci nuyoo bi Adja Aissatou Ba di sunu yaay di sunu soppe di sunu xarit maa ngi koy nuyu maa ngi koy ziyaara maa ngi koy ñaanal yàlla yàlla ko yàlla defal jàmm ak mboolem ñi bokk ci mouvement bi yëpp ngootaay bi suma yaay yi fi nekk yëpp maa ngi leen di nuyu maa ngi leen di ziyaar di ñaan yàlla yalnal yàlla defal jàmm ku ne amiñ nag yàlla boo ëppale yàlla nga ëppale ci jàmm ji yalnal yàlla doli sutura ci barki sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam am di kàddu yu rafet na lool yàlla la yàlla fay ni nga ko waxee noonu rek la demee jaratul sax ñu ci jaaraat ndax ñun lu ñu am rek wuy jur moo tax tey nu ñu mel suñu yaay la tey lu nu am rek suñu yaay la tey bu nu ñëpp bëggee ba fonk nu suñu yaay la tey bu nuy taxaw ci baas bii doomu aadama yi wër nu di ñu déglu suñu yaay la kon nag yaay jooju tey moom la doon delloo njukkal doon ko sagal doon ko sargal doon ànd ak moom ci bis bi ni ko am di waxee rek gan ñi ñëw ah mënatuñoo daw génn waaye xam naa ne ci farata laa nekkoon waaye yéen it bu ma ñëwee wax leen loolu di ngeen ma comprendre ma sañoon nag tàkk sànq damay fekk maag yéen ba fajar waaye nag noonu la ko yàlla dogalee li am solo rek mooy seen xol dina sedd incha allah yàlla yàlla faj aju yi ngi ziar baax suñu maire suñu président suñu xarit Moustapha Fall di suñu soppe di suñu lépp di suñu xarit di suñu président nga xam ne groupe boobu mu yor man mii ci laa bokk mboolem takk katuyam ci yëpp ci lan bokk kon Moustapha maa ngi lay dalal di la wax dalal ak jàmm ñëw nga ci sa kër yàlla yàlla defal la jàmm ah Moustapha suñu xol sedd na beñ nga ñu ndax suma way jur yi nga wuy si fay mi ngi mel ni man nga wuy si ànd ak Serigne Dam mii ak Pam Modou ñu ngi leen di sant di leen gërëm Sidibe ñu ngi lay ziyaara di ñaan yàlla yàlla na yàlla defal la jàmm barki Seydina Mouhamad Dam suma xol sedd na jërëjëf yàlla yàlla fay leen Pape Diop jërëjëf ci technique bi yàlla yàlla fay la jërëgin jëf kon nag ñu tàmbali takk Seydina Mouhamad sallallahu alayhi wa sallam kon jërëgin jëf bismillah. Maa ngi nuyu baax sama jigéen bii toog moom muy sama soxna ragam nekkoon sunu soxna muy soxna sunu déggaloon sunu yërëm sunu fonkoon di ko ñaanal yàlla na yàlla ayda yàlla ko yàlla yërëm xaare ko àjjana ci barke Seydina Mouhamad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi koy ñaanal suñu borom defal ko yërmande ca bàmmeelam ci barke yonte yàlla Mouhamad waaye yow it yàqoo ci dara foo nu fekk rek ànd ak ñun sagal nu wane ni ñoo bokk nday ñoo bokk bàyyi wane ni sama way juri moo la yar loolu rëy na ci man lool ñu ngi lay yóbbante nuyoo ci waa Fass Mbaaw gépp ñaanal la tawfiq ak kay sir ci barki sant baax maa ngi nuyu soxna Coumba Diop muy sunu soxna di
soxna président Moussa Fall mi tok andi kumba ndio yarondo fondo andak madam serigne Pape Diop dara ñaawul kumba ñu lay jox sa yego way ñaanal la jamm yak sarap yi nga andal yalla yalla samane barki cheikhul khadim jere ngeen def a'udhu billahi minash shaitani rajim بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ni tag yent yalla ko xamat ni wara deug amin Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul hayyum la taqdhu sinnatu wala namul ma fi samawati wa ma من ذا الذي يصوم إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسي السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لم تزل في تمايري كرني تختار لكل ما عادوا ولا باهو يا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم سند باجي مدينة محمد سند باجي مدينة
Bye.
Thank you.
I'm a teacher, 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 I'
Thank you.
way loxo way loxo kay dole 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 Thank you.
suno kilifa yi tok ku ci melni Mustafa Fall mi tok di suñu président di suñu lepp di suñu mag di bok Seigne Touba muy nit ku bax ñu ngi ñaanal yalla yalla ko del feram yalla wéral ay cërëm man na wax ci mom lu bari ndax bo dem kuy téy micro ci taggu yëm ci yalla Muhammad bu tabas gi joté mu yëkëti dara nga defal la su ko rite jëté mu yëkëti dara nga defal lako kon ki lay defal lolu bo fekkante mom ci mbolo da nga séral mbolo bi lolu ndax kula defal lu baax won nga ko sant gërëm ko Mustafa yalla yalla fay na di nuyu baax bi ye jog ni di sama soppé di sama mag mom daf ma bëgg lolu te yalla tax jotaay bu nekk lañuy dajé waye mu am yar lolu am téggil ma ngi koy ñaanal ci barké sayyidina Muhammad barké cheikhul khatib limu bëgg ci réew mi mok seigne Mustafa yalla na len ko yalla defal ci barké khadim rasoul ngi len di sant am nañ taxaway bu rafet ci dëkk bi ñepp tek nañ seen bëtt nénam li moy yëmbal né cela crème de yëmbal ñi rek lañu am ñom dañuy titoro nénam baas bu ñu am yeen lañu jëk gis yeen lañu jëk soxu parce que da am lu ko waral nénam ndax nit du djublu mukk fu ko faalé wul né mom yëmbal fi maire yëpp am fa sans intérêt waye nak mu wax ci mu faral tay dafa la faral waaw kay lolu ragal peñu day pété day xani wërseuk dafa lañu faral lolu ha ma sha Allah bi nak yalla ko yalla defal jamm waye fi dafa fi la faral kon nak lolu day na sa jërëgën def cheikh bi ayo ko Je vais vous dire que c'est trop fort.
machallah nak parce que deug yak yi waxe ba mel kenn fi am man wallahi sam deug yalla taw na jow na ci dañu yalla ñu ko téwé téwé ay ak machallah seigne sa an fa dal deug ñu ko tata lol seigne bar nit bari bi tata jele gi ku lim joom nak ku lim joom acha ba dal mel acha tay ni den yoru ci ko sa loxo yamul soldat la dira ñepp def sa la ko sentiar ba ñu waxe doomu soldat la kon alu armal lañ ma ngété kon da ngay jaay lu mu neex jeul jeul machallah waaw jere jeuf sidibe kaddu yam na solo lol ñu lay jaajeufal bu baax li rek la koor bu nekké ay jigéen lu am jox dina soxla koor ci seen wér yow am nga ak ñom taxawu leen waye nak bala ñoo jox wé jox kaddu gi isa jataay bi dafa organisé bopom ndax mustapha fall bu toge be job tok lolou tay demb la job ak fall ci histoire yag na no and ndax mam cheikh ibrahima fall ko na xamna ni da mel la ko fall ju bax ci rew mi yam mo bokk neena mam ma fa ma yaati dawal be den ko rew jëm ci gaay ko ci baay la la ñaka na xale jaay barakati def kërom jandem lu bu ñu def cheikh ibrahima ko jëk def kon fall yag na bax ci rew mi yag na and ci ñu bax ni waye nak be job mi ku ne xamna ni la job ko limu def senegal kéro bind bi ci dékkalé fanwéré xalé ak ñatt la xalé afa mo dem dékkalé mu def ko jaloore ju am solo sa xéer fatma seen mam dëkk ci ma ko bakkol mu bokk mam cheikh ibrahima fall men mam kon fall ak ñu bu ñu bokké tok fi ci milé bi war ngeena and war ngeena tok ñoom nak dusu damay wax sama gëndi bu ma leen wax na leen bu sant ci ñoom boy dox bu la neexé ténal bo ñoré fa kassal nit dina ko andalé ndax seen jambar seen ngarmi seen djuddu seen djob li ñu def ci rew mi kon bo mustafa fa toge be djob tok ñu yëkëti kaddu go won leen ko dox ma djob ñu won dama leen la jox kaddu gi dina leen wax dox seen jotaay bi leen mëna ko ñi dem seen mami dañu and def djob ci rew mi and def jambar ci rew mi and def ngarmi ci rew mi and dimbali nit ci rew mi te yeen nak ñi ngay nekk fi ci yëmbal ñepp degg nañ ko ñeene dox ci social di dimbalé bu tabaski joté sen amlo ya ngay def bu korité joté sen amlo ya ngay def ba ci koor gi sen waccawé yi ñi xamna ñu heure bi fay joté sen waccawé jox ñeen ñew and ak aja ay satu bam yi ñew fekk ci jigéen ñi sargal leen li moy wala ni nawlo nak leen ndax bu fekkoon ni nawlo wul leen dañ leen bayyi sen programme rek neex fi jigéen ka waye da no xam ni goor ku bax jigéen la tur da no xam ni lu jigéen def goor ja am mo tax mo la xam kon ku jigéen di organisé sen bis bu toll ni def ko mu toll ni ñeen ñew and def sen délégation bi tok and ak ñom do leen ngeen jigéen ni japp li ngeen digeen ni waye koñ bi ñor na leen askan wi ñor na leen kon nak yam leen yalla japp le doli leen japp doli leen sutura ba li ngeen yene ci askan wi ngeen motu le ko kon bi ñu bu sobe la parole wa xaaral kon ñu jox ci di be carte di ko doxal programme sonko ay yo so sant umpetu fi ne ni toñ nga rew bi ñoo bu ko la intéressé neena moy président awoy ci tebi yeb kon ana awoy am nga ak awoy and na no ñew sidi be bu sobe la parole sonko sonko la sant ñoo ci sonko la tu moy awoy da ngay mu ñu sen rak yi parce que mané awoy parce que ba muy metti ben nek lañu amone ñu loué ha ñu toggé ak jël ci rét awoy ni kon tay bu dée ba nexé da ngay dem santé awoy yi bo ñi ngi nuyu délégation bi adja ko mo boj ak ñi mu andal ñu won encore Moustapha Fall ak soxnam Coumba Diop ñu tamit suñu kilifa ji fi Dieu Diop ñu bayyi lepp and ak Tafa Fall comme ko seen joxe rek seen Amli ma sha Allah jogul fa kon ñu mo Sénégal ñu mo yëmbal ñu tamit de bon ñu ñu Aïda Diongo président du mouvement Aïda Diongo Aïda ñu lay sant vraiment ma sha Allah dila jox sa wacc way dila jox tamit vraiment dila dalal ak dal la jam Aïda Seigne Djili ñu lay ziar bu baax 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 ñaan lool ma sha Allah
les femmes leaders du département de Tourmac. Ah, dañuy jigen yo xamna nak dañu yag ci ñeew bi xam nañ la ak naka la tax ñoo jigen yi nek jigen ñu tok ñu kat ñu dañu wara tax ko man takku nak taxaw ci Tourmacar bi nak di dorondo di xatchalo ndax amna fi yu neex waye amna fi yu neex lolu motax ñu andalo ak la présidente Maymuna Diom vice présidente de Khadija Diallo man ma yoré ko nek coordinatrice yembal ma and ak sama mbok sama xarit sama soppé nit ku baax té du tay subhanallah dafa yak nit ku bëgg jigen nit ku ligéyal jigen nit ku jappalé jigen nit kuy daw rek tax jigen ma yak ko xam lool ñu ma xamé mariaw bi di jambaru ko ko dëgg mom lay am ah moy ñew ma ni ablay ah tay de ay sata dafa dafa ki mari ne ablay don dem bay ñew la ñu wara and ablay daw da jallo ko ni ma ay de ñew dem mo wara and ak may mo ni ñew ko may mo da tax tok ah ablay ne na mu ngi lay gëreum ablay ne ma ñew nak fekk bi ñuy way sama kër mam Alhaji Malick Diogou faam ma sa barka ndax man sama mam Abdou Boly Fall mo juro le mata mu ju sama baba yaay man ay dañ jox ma dekk gaaya wala buñu wayé motax ma fekk sama mam luñu way sama mam nak fall la sax santul ci waye mo bok Alhaji Malick ñoo bok ben nday lolo tax ma yëngatu ndax nit ñu ko yëngal rek amna lu ko waral motax yeen seen tak bi ngeen tak seen Alhaji Malick mais amna bailleur de fonds bi koy tabax sultan la mo joxe ay milliards yu bari pour ñu tabax ben sar la ci suuf ak ñaari nekk ci kaw mi ngi tuddu city omar boko déggé city bi da nga gis ni ar mi ngi ci bi artiste lañ ko may artiste lañ ko may mais biñ ko mayé artiste après c'est le président de la république Macky Sall bu baax ni Macky Sall bu gën wi Macky Sall mi nga xamni ci suñu xol la nek sama cheikh bu baax bobu yag ma teral yag and ak man ci PD bur na mari aw mu teral ma defal ma lu nek ma ma tek mom ñu bokk benn bis bu ñu juddoo muy sama xarit kéro bobu yégué nek président de la république 1 million la ma yonne ma ngi yaayu baye bi duma ko faté bu kon ancien la ñu yag nañ ci nit légui nak ma lay wax ni sanlogement yaani ni da ngay jox say jigen ñi nga xamne lay saak gaay ñu sonna na ci liyaas bi président né nak bu doon sama du ko jox ñi nga xamne dañoo am xalal parce que dañ koy seddo joxu ko responsable yu fakki ci kaw sax koy seddo néna borom musoor yi nga xamne ñoy dugg ci kaar yi di mobiliser sonna lool ñom la ko président de la république yéene motax ñu jël ko tay tek ko ci loxo Aïssa Kaba mu joxol ma ko jigéenam yooyu nga xam ne dañoo nekk ci luyaas sonn loolu location vente la nag mais subvention 24 millions la kër gi di jaar 12 millions yi état moo koy subventionné 12 millions yi yow yaa koy fay laajuñu kenn 5000 laajuñu kenn 10000 laajuñu kenn dara jour bi ngay moom nga inscrire ba woo la ba di la jox sa jaar si nan lay wax looy dem xanaa loolu leer na
parce que légui ñu ngi joxe ay keur di la xalif ñu nak lañu ñu dara lañu ñu dara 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 wa ayta dalo gëni wa ñi wa mairie bi la ñu and ak délégation baro ka taw En tout cas, machallah, dal. Quand il y a fait mieux, j'étais dans des mains, on a un réunion. Les mains, il y a le pays. Il y a le pays. Assalamu alaikum, bonjour. Je suis content, je suis content de la facette. Quand nous avons créé des gens, nous avons créé des gens, nous avons créé des Ah,
soxna aydem ma sha Allah soxna aydem ana biir sen dio ah do ko do ah do ko dio ni la wax Je suis Tigé Mille, une bosse politique, je suis Sergal Tigé Mille. Je suis Sergal Tigé Mille. Je suis Sergal Je suis un peu plus de temps. Nous ay sa do bu ba ak ñu andal ñep ñu délégation bi nga xamné ñu bayyi ko ci commune bu yëmbal nord comme yalla dafa dogal samay xarit ligi ci waye sen ñu dama koy jël jox ko madame ba ay aïcha fay xamne mom sama gennawal la sama xarit la te kenn la ci man waye tamit jaaru na ñu nuyu ñu nuyu aja ko mo mbot nga xamne duñu dalé and di liggéey ak légui depuis 2003 wala sax ci ñu ñu mom neena liggéey ci na fi ci yëmbal no jitu muy dëgg yëmbal no yag na ko trop machallah aga ko mooy yag fi la man yag na ko xam bu nekk perception man ma nekk commune bu yëmbal no ñuy and di liggéey def na couvrement ci jamono yoy fofu aw ma sax 30 ans yu mat ko mo bon ni waye nak jotaay bi bu mare aw toge man war ma jël kan mom wajuram lañu wax doudou aw sunu wajur yi nek ay kolere mom mu don suma yaayu bop don suma xarit andak mama seynabou di conseiller municipal ci deux mosar sud andak sama yaayu tamit mama amine tassaw nek adjoint au maire du cœur mosar sud mom moy sama kilifa ci jotaay bi mama ko nak tay bis bi bisu jigen ñi la ñu delo wat mbir mi ci tosanam wala ñuy genn ci contexte waye du ñak ko fa fa ñu tok mon nuy ko bu baax ndax ku ñak ci ñaan la ku baax na sant wax lu am solo xamna ni lu mu yag yag ñaari bëri yi ñoo bokk benn mbal loolu leer na ma nañ ndax yow sama xarit nga te dañuy jokko te ñi ñu waxtaan ci lu bari te dëgg bi am na fu mu jëm te boo botee ñu koy wax bu ñu seen rek seen ma jëwet bi te lu ñu bëggante loolu ñu ñu bëgg kon nag maa ngi rafetlu sa taxawaay bu baax di la gërëm di la sant ñoogu c' est vrai bi nete wuñu yaa ngi lim comico ni mu mel mais yàlla dafa dogal bi mu nekk mu cité comico doon ay ñi fi bay gerte ak bisaab lañ fi nekk ñu boo mu dara am ngeen ñëw fi liggéey naa fi aussi ak suma papa Pacico Ousmane Diouf président Pacico xam naa waxtu kam gaa ngi nag nekk naag moom fi avant muy nekk par trans nekk naag moom par bu ceeb bu jilee fi par trans bi man kon donc ñu ñëpp famille ba Ablaye Ndiaye maa ngi nuyu bu baax di ñaanal jigéen ñëpp nag di wax ni jigéen ñi bis bi tey seen bis la dañu war a delloowaat buum ca booy booy delloowaat ci contexte wala ñu ci génn dugg ci leneen
buñ fi toge ba dem te waxu sen ñambar kon tok buñ tok fi amu ñari Laurent ma ngi leen nuyu jaaduna bis bu melni bu amate kepp kuy doomu yemal noor ñoo tok sargas muy jigen ndax dañu ne jigen moy yaay waye man dama ci tek ni jigen moy papa su fekke goor ñi dañu xey dem liggey jigen ñi jaaré dañu dem liggey bu fay waray am ci école jigen di gënë fayal doom bi jang bu dépasse waray am ci kër bu ñu gënë ñaari jundi gën tak ci juroomi jundi te duñu do wax bu xew amé nak gën wara téré sen doom goor ñi ñoo def ci juroomi jundi yeen gën indi ay million ñoo téré lek suñu wajju kon sen jambar foko tax ci ëppul lool mais lima gëna neex ci jigeenu senegal moy muñ bi ne ci ñom man dem na fune ci aduna mais digeenté borom kër ak soxnam ci bo demé amérique yi rek ci wax bu gatt rek nga gis ku jigeen bi genn bal teul ci kaw wala mu xëc ci kër gi genné borom kër gi ci biti mais fi ngay gis jigeen buy muñ nan sama dom bi la bëgg mu tek jigen buy muñ nan sama dom bi kat buma defé leneen lu woro ak li nga xamantene mom lañ ma yébé man ëlëk ko dina ko gis ci benen alam gis nga valeur yoyu lañu fexé ba bumu dañ parce que tay di doomi soxlu ñi wax yépp jigen yu bax yi la do te yeen ngi top ñun Sénégal da fay metti rek waye du mësa tak da fay metti rek nit ñi dañu wax lu leen metti woné sen colère waye kenn ku ne bo tuddé sa kër xam nga loolu la yéré xam nga sey waju duñ def ci yow ci sama bop rek la koy xol té nima koy xol ci sa bop loolu la sama morom diko xol ci sen bop kenn ku ci ne am nga waju bu jigeen bo xamné tejj na la ci nek waxtaan ak yow waxtaan bo xamanteni bu kër ngay faatu do ko faatu kon yeen jigeen ni gatcha galam ñun nak dañu fi nek parce que yene nek ak yene lepp lu ngeen bëgg def ñu nek ci le premier février la gëjë genn sama kër Aïcha Faye mi ngi ni top depuis 1 mois de votre départ mais tay dama lu ma japp dama koy bayyi ko ndax cette discussion tollu ci man motax lepp lu ngeen yëkëti man ma ngi ci lepp lu ngeen bëgg ñu accompagner leen ñu ñëw yëmbal noor benn yëmbal noor du mësa nekk ñaar li fi nekk nag ñoo bokk ndey ñoo bokk bàyyi ñu fexe rek be li nga xam ne yàlla may nañu ko ba ñu bokk parti mën a